Boy Malika bu ñu ñëwee Global Textile nag mooy la 14 janvier ñaar ñi ñoo doon jongante yàlla dogal ñu xam ni làmb ñun ñëpp on est des frères tey Sa Thiès a ngi nii toog Boy Malika ngi nii toog ñuy ay champion yu mat champion yu ñu doon toog ak Assane Fall Global Textile mu fas yéene leen décorer delloo leen njukkal ci bis bi ñu ko tuddee woon. làmb nag foo la waaye ku daanu rus waaye nañ xam ni ca bés ba la yem tey Boy Malika ngi nii toog Sa Thiès a ngi nii ñooy mayante xaalis Assane Fall mi ñu tuddee woon drapeau baa ngi nii ñoom ñëpp di ay sénégalais ndam li génnul Thiaroye ak Malika ndax Boy Malika mii mus naa ko fekk Thiaroye fa muy liggéeyee kon Sa Thiès su jógee Thiaroye dajeeg Boy Malika sotti ceeg def ci la Assane Fall nag Global Textile la leen di bàyyi mu wax ak yéen ci combat bi ko Kandji tuddee woon la 14 ñaar ñi ko doon jongante toog nii tey ci biir Global Textile nag ak Galaye Talibé Bamba ak ay jigéenam ak seen góor ñoo dàq ndékki seeraas waaye dafa am kirim nag bu leen fay demee. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokk internet di nuyu Fils TV di nuyu képp nga xam ne mu ngi leen di siiwal di am kontaan si teewaay bii nga xam ne waaw ñoo ngi def muy Géant Malika ak Sa Thiès di gërëm ki nga xam ne moo ko waral mu doon Kandji waaw ndax nekk na jeune boo xam ne mu ngi bàyyi xel ndaw réew mi comme ni ma koy waxee chaque jour rek mu ngi bàyyi xel ndaw réew mi muy góorgóorlu si jeunesse bi muy góorgóorlu si social kon ñii bu ñu waree mën a bëre ba pare ñu jàll dellu si biir Global Textile kon ñoom amuñ seen fay di leen jaajëfal bu baax waaw ginnaaw tey lamb ji jàll na la 14 su ma juumul tey ñu ngi ci 21 janvier 2023 yow en tant que xale Kandji di xale boole la ak bisub xale koroog bisu combat bi ba tey nga am sañ-sañu boole ñaar ñi xam ne ñoo bokk ndey ak baay ban contentement la def. waaw xanaa lu gën a dolli sant yàlla la parce que keroog ku xool boo ñëwee saat gis bés bi taaru na te it ñi nga xam ne ñooy mbëri war nañu responsable war nañu respect ba bëri ko si jàmm ak salaam tey jii moom moo waral tey ñu ànd ñëw fi Global Textile ñu si gën a dolli sant yàlla parce que làmb sport la liggéey la rek dañuy mayante xaalis ku ne da ngay yàkkal sa morom pour mën a yóbbu dépense sa kër maanaam tey bu jàllee dañuy ñaan yàlla ñun suñu borom dafa leen cat te lépp li nga xam ne ñu ngi koy sonn si coono làmb yàlla bu ñu si am benn rëcc rëcc ci barke Alxuraan tey nga woo leen fii ci sa barab en tant que xale yor benn société bi ñuy wax Global Textile te ku nekk di la dégg ci làmb macha allah tey nga xalaat ñu fekk la fii en tant que say morom lan nga waajal ñoom ak ci lan nga jëm ak ñoom ak yan nga leen di ñaax ñoom ñaax. waaw ku ne xam na ne Global Textile boo comme mbëri ku si am combat moom drapeau yi bu pare dañuy recevoir ñaari mbër yëpp waaw Global Textile teral leen ci li nga xam ne moom mooy global waaw loolu moo war a tey ñu wóolu leen fii ñu leen di jégalu lu baax parce que ku ne xam ne jot amul temps amul di leen jégalu lu baax di jégalu yéen ñi nga xam suñu mbokk journaliste yi di leen di jaajëfal si yàggaay bi ak temps bi nga xam ne téye nañ leen ko fi waaw. waaw ginnaaw loolu Assane balaa ñuy ñëwaat ci yow dañuy jox Sa Thiès comme moom la yàlla dogal bés boobu mu am ndam. ñu nuyu ko moom it rek ci Global Textile ñu waxtaan ak frère am Boy Malika te ñu xam ni lii mooy làmba ñoo bokk ndey ak bàyyi koroog bés ba la woon rek waaye nii lañ koy bokkee ci yeneen i jotaay ci keneen ñu nuyu Sa Thiès d'abord. jàmbaar maa ngi fay ginnaaw ma sant yàlla. di nuyu sa naalu mbër. sant yàlla di sant sama ñaari waajur di sant ñu fi tey di sant Assane Fall di sant sama adversaire Boy Malika di sant duñu gars yi mandal yëpp ñuy journaliste yëpp di leen ziar bu baax di wax seen wàccuwaay. ginnaaw koroog la 14 nga am ndam ci sa frère Boy Malika lan ngay ñaax tey supporters yi donte boo leen nekkee ci jëm combat di ngeen ko neexal mais bu jeexee jeex na tey yéen ñu bokk benn plateau ñi leen di seetaan ban ñaax nga leen di ñaax ci ñu xam ni yéenay mayante xaalis. non la ma waxoon rek lay waxaat daanaka bëri na lu pare signature yi neexal nañ ko waaye mosuma dépassé mosuma koo dépassé loolu la ñuy waxaat rek ba léegi bu ñaawut quoi ndax wax dëgg yàlla su ma neexee heure bu ko neexee dugg Malika moom heure bu ko neexee dugg Thiaré ndax ñaawut quoi. waaw am ndam ci kaw Boy Malika fan la yóbbu Sa Thiès. waaw am na ndam ay ndaw lan quoi am na ndam dañuy déglu suñu course rek staff bi loolu ñuy wax rek loolu la ñuy def quoi. nga ñëw tey ci Global Textile fekk sa morom en tant que jeune mu wool leen fi koroog ñu tuddee woon ko drapeau bi muy drapeau jeune ñaari xale yi koy bëgg ñu tuddee ko xale bi nga amee ndam ci kaw loolu moo ko dundee. non lii dama koy rafetlu ndax yàgg na maa jël drapeau waaye lii c'est la première fois quoi mu ngi am di ko félicité bu baax a baax di si encouragé di ko ñaar man bëgg na maa bëri drapeau ndax lii maa ngi koy doog a am quoi yàgg na maa jël ay drapeau waaye lii maa ngi koy doog a am quoi di si ñaanal nag jàmm li muy liggéey yàlla nga si yàlla jàppale mu gën a avancé quoi. tey
comme mbër yi toujours dañ naan lamb facteur de développement la mais ñu mel ni Assane Fall ne ci réew mi ñu leen di tuddee drapeau tey mbër yi lan lañ ci mën a ñaax ci sénégalais wala yenn mbër ban jàngat lañ ci war a am pour yokku Sénégal ndax bu dee fukki nit topp nañ la gëm na yow. non li may wax rek li ma jógee rek si laay waxaat quoi moom baax na si làmb quoi ndax lu mel nii day avancé day jëmale làmb kanam quoi ndax ëllëg ku ne drapeau yi Assane Fall na ko tuddee di nga ko sawar a bëri di nga ko sawar loo xamante ni nii doo indi violence doo indi dara quoi man de bu tey bu ma joxoon drapeau lu ma defal benn dinaa ko defal fukk bëgg jëlaat drapeau. waaw ñu ñëw tuuti ci Boy Malika ndax décoru Boy Malika sa décoration Boy Malika moo la koy jox décoru Boy Malika yaa koy jox pour supporter bi ñu cee jàng ñu jox Boy Malika micro bi ñu. comme mooy vainqueur bés bi nuyu Pël sax man xam nga ko. Saliya ay jëkkoy waaw. bye. Malika ñu ngi lay nuyu. waaw alhamdulilah ñu ngi seetaan bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di leen nuyu yéen suñu mbokk journaliste yi di nuyu suma frère ma àndal muy Fall Ligini di nuyu Assane Fall ñu seet si tey mi nga xamante ni tey dafa def geste bu noble wax dëgg yàlla def geste boo xamante ni képp kuñ tuddee drapeau rek wala képp kuñ joño laam war ngaa roy ci moom quoi aussi tamit di ko ñaanal ci bërëbam bii nii mu nekk ay bërëb yu màgg suñu borom def ko xéewal di nuyu àdduna waaw di leen nuyu yéen mbokk internet yëpp di nuyu suma yaay kon bu rafet waaw def cee da dëgg laay baabu comme noonu waaw tey la 14 yàlla dogal nga ñàkk doon loo xamante ne lu ñu wuti la doonte ku daanu bi waaye it jàpp nañ ni Boy Malika daanu bi da koy yokkaat jom ndax nee naa defet mooy def mbër champion Sa Thiès war na laa daan war nga koo daan mais korok yàlla may na Sa Thiès bi nga gëstoo xool waa Malika ñoo ko dundee borom. waaw dama koy nuyu d'abord foofu laa waroon a njëkkee quoi rek di ko féliciter di ko wax ni yàlla na ko ndam li jëkk parce que aduna noonu la quoi nit ki ci métier bi nga nekk di ci liggéey ci ngay gagné ci ngay perte mais nag boo ci perte da ngay sant yàlla ama di ñaanaat booy bu la ci suñ borom yóbbuwaatee nga amaat ci ndam waaw defet bi moom ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax tax bu dul dara ñun ay jullit lañ waaw dañuy doon ñëw di daan ay doomu jàmm ñu leen di lëngi di ñibbi te bis bi tamit doon nañ ko xaaran amul ku dul daanu mais nag dañuy ñaan daanu yi di néew quoi wax dëgg yàlla donte mënta ñàkk ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla mi nga xamante ni moom lépp lu suñ kanam lépp di rafet waaw tey ngeen ñëw Parcelles fekk sa moroomu jeune comme ni ma wax sànq Sa Thiès drapeau jeune la ñu boole ñaari jeune tuddee ko benn jeune mu nekk booy xale boo xamante ne mu ngi bay waayaram ci Sénégal comme yéen tey biñ nee drapeau Assane Fall la donte da ngaa ñàkk tey mu wool leen ban mbégte nga ci am. non mbégte bi am na fu mu commencé amul fu mu yem mbégte bi géej la quoi wax dëgg yàlla parce que fierté la ñuy bëre drapeau parce que man dama boole dëkk Parcelles dëkk Malika sama kër papa mi ngi fii yaa ngi dégg ndax Boy Malika waxuñu Boy Parcelles. non man bi ma doon fii nii yàgg naa fee romb di dem entraînement mais tey dama gën a kontaan ci xamante bi quoi wax dëgg yàlla ci relation bi nii te xam naa ne day gën a jëm kanam en tout cas daal damay wax rek na ko àdduna jàppale waaw na ko àdduna jàppale ci li mu def nii dafa garaaw te xale yu mel ni moom ci dëkk bi dañoo war a jàppale quoi parce que tey mu ngi créé ay emploi xam nga di def ci réew mi dañ koy ñaanal rek yàlla oyofalal ko yem yu quoi gannaaw ba xale la ba fi mu bëgg a yegg yàlla defal ko lu kawe njortam quoi waaw tey nag dañoo bëgg ñu def loo xamante ni day spécial ci lamb waaw muy tey donte Sa Thiès la yàlla may ndam korog ci yow dañoo bëgg bu Assane di joxe décoration yi yow Boy Malika yaay jox sa frère décoration moom mu jox la décoration ndax damay bëgg toujours supporters yi di jàng léeg-léeg Boy Malika wax ci face à face am loo xamante ne ni pour jaay bés ba la mais supporter bu mel ni Galaay day jóg toppee loolu boobu gisee supporteru Sa Thiès du ko nawloo xeex di am te mbër yi ay exemple ngeen léegi ci réew mi parce que seen i kàddu même bu dee 30 personnes ñu ngi koy déglu te mbooloo mu ngi tàmbalee ci ñaar boo jógee Malika topp la moom bu jógee Thiaroye topp ko kon il faut que tamit ngeen di bàyyi message yi nga xamante ne ni dañ koy dégg ci yéen pour supporter yi waaw non xam nga làmb moom dafa wuyoo turam te képp kuy dund làmb ñun acteur principal yi suñu communication dañ ko war di xool parce que am na noo xam ne buñ ko communiquer tey suñu supporter yi dañuy rayante
mais tamit am na show boo xamante ni ñun bu ñu ko dee def nañ xam ne tey làmb moom moo tax ñuy def show boobu noonu parce que tey maag suma adversaire man su ma ko romoon ci mbedd bi aw ma ci moom soxla peut-être dañuy nuyante ku nekk jàll nekk ci la gars yi bu ñu fàtte ne ñun benn tàkkusaan moo ñu boole bu jeexee jeex na pourtant moom am na benn gaynam sama TikTok dafa jëloon dugg di ma saaga mais bi ñu waxtaanee ba échanger ay numéro mu ne pourtant moom mos nañu toog stade di waxtaan nga xam ne yooyu ay erreur la yoo xamante ni gars yi duñ ci bàyyi waaw xel. duñ ci bàyyi xel mais tamit milieu sport la ku nekkul ci sport duñ la wax yenn yi ñun ay mbër lañ mbapatu koñ moo gënoon a métti waaw da nga doon bëri mbapatu koñ ñun la boo ko daanee ñun nangam taan sa waaw waaw yaa ngi dégg xam nga ñu jégal ma ci kàddu yi dama expliqué rek yaa ngi dégg te yooyu noonu da nga ko daan dem di ko reñe ji di ko gañe ji muy métti xam nga ñun am na ay séquences yu bëri ci mbapatu koñ lañ ko amee yaa ngi dégg mu nekk loo xamante ni daal supporters yi nañ xam ne ñun dañoo nekk di liggéey rek bu jeexee jeex na waaw waxoon naa ko sànq sama biir wax li métier la waaw ku ci nekk da nga ciy def bëgg a teral say waajur waaw te kon nag bu ñu benn tàkkusaan boolee bu jeexee dafa war a nice waaw aussi tamit ñu ngi jégalu tamit suñu supporters yi nga xamante ni tey ñu ngi ci doon daj ay coono particulièrement waa asiko bala maawo parce que gis naa taxawaay bi jumaay laayeen xam nga bos ni tund Malika bi yëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax gis naa nañ ma taxawoo ci combat bi avant ak après ba léegi nii bàyyi ñu yaa ngi dégg maa ngi leen di remercier te xam ne li ma leen di wax démb ak barki démb rek ki leen di boot dina leen won ni moom gaynde la quoi waaw waaw joxal ñu Assane mais nag Sa Thiès def nga lu garaaw nag ndax Assane korog Malika la waajee te xam naa ni booy Malika jëlee drapeau bi dina garaaw day gën a neex. mais daa mel ni saa dafa ne daal comme gars yi Malika lañu jëppale naa indi drapeau bi caare waaw Assane dégg nañ li mbër yi wax en tant que jeune ah muy yenn jaaro Assane tey la 14 ak léegi bi ñu ko xoolee ay fan yu néew la rek xalaat bii nii nga ne da ngay boole ñu waaw parce que ñun amuñ lu làmb dama koy wax chaque jour sama communiqué dañ maanaam làmb buñ ko fooyee dañ ko café système di woo sponsor ñu jàppale ñi nga xam ne ñooy promoteur yi parce que làmb nekk na culture boo xam ne man lu ma ñàkk temps donc dama koy liggéey làmb rek moom mooy mën a tax ma sàcc sama bopp dem seetaan te loolu natt la maanaam kon loolu nga xam ne sant yàlla culture boobu nga xam ne ñu koy woo ñi nga xam ne moo ngànk réew bi ñi nga xam ne moo ñu jiif si réew mi gën a jàppale ñu nekk ci làmb ñu jàppale mbëri jàppale journaliste yi jàppale promoteur yi jàppale ahlu làmb parce que nekk culture boo xam ne cosaan la cosaanu réew mi la bu xool tubaab bi ni ñu gën a favoriser seen cosaan ba tey fu bëri at di ko bàyyi xel kon ñu war nañ ko mën a am ci làmb dañ jàppale mbëri làmb dafa métti muy ñu koy tëgg ñu dem ak ñi seetaan yëpp neexul kon nañ gën a jàppale làmb gën a favoriser làmb bokk na looloo gën a tax tey jii mu recevoir ñii samay frère lañ ñun ñaan ñëpp tey ku xool moom waajuram nañu ni nekk parcelle sama waajur rek noonu dëkk Malika bravo kere ba mu ñëwee Malika la falaa ji te mi ngi di dem mujjee dem caare kon xam ne famille la rek waaw ñaan naa yàlla mu gën a sax mu gën a jàppande te yàlla tax waaw parce que làmb la après day jeex yàlla si bu jeexee jeex na ko jeex décoration mais booy Malika mooy décoré Sa Thiès décoré booy Malika waaw booy Malika waaw aca décoré sa frère parce que mel na ni Assane surprise yi ñaar ko boole rek waaw macha allah Assane Siggi c'est bon. léegi na Sa Thiès jox booy Malika Sa Thiès na teg bosam jël bosu booy Malika. waaw lii rafet na boo xoolee lii mooy làmb tey booy Malika la mu jëloon koroog rek la mu ñàkkoon tey Sa Thiès jox na ko muy li nga xamante ne ni Assane Fall Global Textile moo ko créé woo leen tey fii ci place am comme ni ko booy Malika waxee ni ko Sa Thiès waxee ay frère lañu ñi seetaan yi na ñuy bàyyi xel lii mais nag ñu ngi féliciter d'abord Kanja moom mi leen boole woon tey xool benn jeune bu mel ni Assane Fall tuddee ko affaire yi kon tey dañuy gërëmaat Kanja ndax dañ ne bul gërëm xaw ma nu ko olof di waxee bul gërëm ñu taxani waaw bu lëg-lekkee olom na ko gërëmee coy kon tey defe naa ni Kanja boole na bokk na ci ñu waral jotaay bi mais ñoom ñaar ñi taaral nañ ko ndax ku ne xam ne fi làmb toll ak ni gars yi gëmee mystique
tey nga woo leen en tant que jeune ñu ñëw dajaloo fii pour kenn ku nekk xam ni sa morom yaa koy may xaalis ñoom it ñu leen di jaajëfal bu baax a baax daal waaw mu ngi doon acca tàggatoo Assane ñaari mbir yi tàggatoo di gën a doole sant yàlla comme li nga wax si kaan bi rek di gërëm équipe am yëpp waaw muy ñu ma xam seen tur ak ñu ma xamul di gërëm équipe bi yëpp waaw ñu nekk ay jàmbaar rek kaan ñu daa def si séeréer bi rafet si ñoom man yenduma fi te ñoom ñoo ñu organiser lamb bi yëpp 6 heures du matin ba tey ñu ngi fi waaw kon maam comme dañuy gërëm équipe am bi yëpp di leen gën a encouragé ñu gën a jàppalante parce que entreprise bu ngeen kii bu jàppee kii jàppale bu yàgg ànd bi dem sa kaw danaa ñoom ñu ngi nekk si beneen liggéey kon ne am bisa di tuutal ci làmb bi yàlla na yàlla dafa cot yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla gën a taxaw di encouragé samay frères yi di ñaan di am combat incha allah fii sa kër la ngay ñaanal suñu borom maam dafa leen jàmm dafa leen ndam yàlla bu nga am lu ngeen rëcc si yoonu làmb joxal Sa mu tàggoo mu tàggoo koroog moom la yàlla dogal may ndam waaye Boy Malika nangu na ko Sa Thiès looy tàggoo ci borom waaw di sant yàlla bu baax a baax a baax jëkkatil micro yi Assane Fall bu baax a baax nuyu sama dëkk waa Boor maa ngi leen siyaar bu baax a baax di ko suwaay di baalu ak bu baax a baax wax naa sonal naa leen naka doos kenn ku ne bàyyi sa temps di ñaanal saa ci yàlla nuyu waa Thiaré bu baax a baax a baax ñu jógee di leen siyaar bu baax a baax di baalu ak nuyu gars yi man di sama jarbaat ci yoonaan Moussa Diaye ak sama support maa ngi koy siyaar bu baax a baax nuyu sama papa bu baax nuyu sama yaay nuyu sama tante bu baax a baax di nuyu waat sama adversaire Boy Malick di la ñaanal ba ma di ko bu waa Boor di waa Thiaré yàlla may def di ñaanal sama papa Kaji ne ko lii daal ñu jëm kanam daal ma wañal wax nag man c'est la première fois moom drapeau boo xamante ni borom nangu ma recevoir naa jël drapeau di woo borom mooy daw tey suba même jël dem yàlla xam ne yow maam jaar wooy si àll bi daa nga dem mbapati ndax ko bàyyi moom ma téye woon waaye ma ñëw Assane Fall ma ne ko lii c'est la première fois bàyyi may ñëw taxaw drapeau bi quoi sa drapeau si bëggee sama bàyyi ko est-ce que doo ko amalaat mu delloo ko Mali drapeau bàyyi di su ko neexee la ko bàyyi ay te joxal Boy Malika sama benn grand war a bëri dégg aussi di ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam ci sa ko bàyyi ko jëm pour képp ku nekk igri caare rek boo may combat yàlla yàlla may ndam encouragé sama doom nday BM sama de combat yàlla na ko yàlla may ndam ci di wax na ngeen liggéeyaat ci liggéey di wax sama papa Kañ nag yaram baa ngi xasal na joxaat benn avance ay jëkkoon ñu jox Boy Malika waaw Malika acca Boy looy Malika tàggatoo comme te yaa ngi toog sa adversaire ñaaxaale wala gars yi waaw mooy tàggatoo mooy mais nee na drapeau bi mën nga ko abal nga dem ak moom non drapeau bàyyi naa ko moom mooy borom drapeau bi quoi moom dëgg yàlla moom mooy borom drapeau bi ñun ay drapeau bi suñu kanam te dañ koy jëli incha allah mooy ci mbapatee ki lépp waaw di wax Assane na ko gars yi jàppale quoi parce que damay gis liggéey bu am solo bi muy def man des fois am na ay série théâtre yoo xam ne dama koy seetaan damay gis ñu ngi jàppee ci affaire damay gis pub bi di daw ak yooyu noonu kon moom mi ngi def liggéey bu am solo tamit mi ngi suqali réew mi te li muy am as néew mi ngi koy bokk ak ndawi réew mi kon na ko àdduna jàppale man loolu laay wax chaque jour quoi man fii nii man Boy Malika def naa ko suma kër wax dëgg yàlla def naa ko suma kër bi ni tey parce que ñoo bokk dëkk nekkandoo fii dëkk fii ñoo bokk dëkk Malika waaw kon tamit xam naa ne dina gën a rafet inchallah waaw may nuyu Malika bi yëpp di nuyu suma yaay bu baax a baax di sant suma mag bu jigéen suuxoo moom day sonn ci man guddi ak suba ak ngoon waaw di ko jégalu ci coono yi rek ndax am rakku mbër dafa métti waaw te gis naa ne nag su ma amee làmb coono yi mu ciy daj xam nga day dégg lu ne mais nag ñaanal rek dina baax nee naa la yow yaay suma yaay yaay sama mag yaay sama yaay yaay sama lépp di sant suma frère yi may àndal Babou Oumar Ngala Pape Yékini Jos Ceddo El Basir Séri Barbi Poli Design Séri Kodou Faye Lom Fort waaw Fallou Aw Bousso Mam Ogo gars yi boo yëpp maa balsi bi yëpp maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaw di kontaan ci ñëpp di nuyu monde bi yëpp di nuyu Baye Laat borom Brésil maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawaay beeg gars yi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen nuyu Feuza waaw ak xale bu yabaate bi soxna Ndiara Bousso waaw leen jàmmal quoi waaw mention spéciale nag suma yaay pël bu rafet dëgg yàlla waaw parce que tey su ma mën a defaat retour si làmb wala ma mënaat dara rek c'est grâce à elle waaw parce que te doon naa faat bu métti trop pour dëgg yàlla
waaw ku ne woon Boy Malika dina jugaat bay nekkaan mbër sax waaw dina jaaxal ñëpp. dëgg la mais kon maa ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi waaw di ko wax ni maa ngi gis lépp ndeysaan waaw sama combat bi xaas bëri la may ndeysaan waaw mais maa ngi koy sant bu baax a baax maman nekk mu def si drapeau waaw waaw dinaa la yóbbu foofu mu teral la incha allah inshallah maman naa ko indi saa nga teral ko waaw ndeysaan ayca incha allah photo de famille ah acca photo de famille ah photo joxante leen loxo yéen ñaari mbir yi Assane teg ci loxoom acca waaw loolu rafet na merci acca merci